alhamdulillah fil ghufran wal karami wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayidina muhammadin wala ali wa sahbihi zawina wali wali jërëjëfe sëriñ Muntaxa waaye jërëjëfe sëriñ Amdi Modou Menda di leen ñaanal ñoom ñaan ñëpp nag ñu gudd fan lool ba mën a yeggale seen naalu maam yi yeggale liggéey yi macha allah ku ne xam na ne nag ku gis jataay bi ma taxawee ne taxawe naa jataayu Touba ca kanam fii ci jaari yéemu ndax ku gis ci sama ndeyjoor soxna Ndey Njaay Manel nga xam ne mooy Baye Fall Touba ca kanam gis Serigne Lamp nga xam ne moom itamit cërum maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba ca kanam gis mbokk taalibe yu taxaw ci sama ginnaaw ku nekk rek ci gox ba nga nekk doon fa jàmbaari Serigne Touba waaye nag doon fa jàmbaari Touba ca kanam tey nag muy ñaareeri at bi nga xamee ne moom la ñuy dem ziyaare Serigne Abibou Mbacke ibnu Serigne Fallou di waajal Kazu Rajab waa Touba ca kanam yi jokkale lépp njaareem ak Bawal àndandoo lënkaloo def benn say fas yéene koo ziyaare daaw nag ziyaar ba taarkaal la ko gisoon image yi xam ne neexoon na lool ren it ñu fas yéene yokku rek ndax yoonu murid nag tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw kon damay jox Serigne Lamp Mbacke mu wax cantuk fekkewaat ren jii ñi nga xamee ne Serigne Lamp Fall fekkewaat cant gi cantuk fekke gi rek ma jox ko mu ubbi jataay kon auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee yàlla suñu borom julli si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam bu tedd bi ñoo ngi sant Serigne Touba Cheikhul Khadim di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridina ñu nekk fii si pàkku sell bi di pàkku Serigne Touba di kër gu mag fi nga xamante ni fi la Serigne Touba defee lépp jaayante fekk boromam fi la ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam fekk kon njaarim mën naa ne lépp fi la nekk taw feex gépp mi ngi njaarim di am mbégte lool di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi téwél ak mboolem njaboot Serigne Touba gi waaye noonu lañu ko ñaanale sëñam ni Modou Mbenda Fall bi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di siyaare waa Touba sa kanam gépp rek rawatina jiital sëñ Abibou Mbacké sëñ Fall moom mi nga xamante ni moom lañ siyaar ji tey ji di ko jaajëfal baax Mbacké di nuyu soxna Ndey Njaay Manel jëwriñ Touba si kanam ak li wër njaareem gépp ak soxna Anta Ndiaye social ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu sëñ Bassirou Diagne Baye Fall mi nga xamante moo jiite liggéey bi ànd ak sëñ Omar Diop mi nga xam ñoom ñoo jiite liggéey Touba si kanam ak sëñ Mbacké si sëfaru Touba si kanam ndax sëñ Touba moom am na ko ne kon ñoo ngi nuyu soxna Maam Diarra Ngaraaf jóge na ba Ngaraaf ànd ak délégation bu mag comme nañ ko defee woon daaw rek kon soxna Maam Diarra ñu ngi lay nuyu baax nuyu waa Ngaraaf gépp rek di nuyu soxna Awa Fall di suñu mag di suñu lépp di kenn si sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moom it teew na si jotaay bi soxna Awa Fall sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ñaan suñu borom guddal fanam lool barke maam Cheikh Ibrahima Fall soxna may daal am nañu mbégte bu baax a baax ndax jugee ko Cheikh Ibra di jëm ko sëñ Touba loolu moom jàpp naan tawféex la nekk fii ci kër gu mag ak soxna Nday Salaka moom it def nañ délégation ñëw bokk si jotaay bi ak mboolem képp koo xamante ñëw nga si jataay bi rek sa yéene mooy liggéeyal Serigne Touba ànd ak Touba si kanam ndax Touba si kanam moom liggéey la boo xam ne mooy liggéey bi gën a gaaw si liggéeyal Serigne Touba waaw ndax comme ni ko sëñ Abib waxee barki démb rek sa jataay ba na si Baye Fall yëpp jàpp ndax liggéey la boo xam ne sëñ Touba dañ ciy liggéeyal kon nag loolu maa ngi si soññaale mbokki taalibe yëpp ñu gën cee bàyyi xel muy Touba sa kanam kon xanaa kàddu gi dañ koy jox soxna Ndeye Ndiaye Manel jërëjëf Serigne Lamp Fall kàddu yu matee na ko ubbi nga ko gën gaa rafeti ubbin macha allah li nga wax rek jugee kër maam Cheikh Ibrahima Fall jëm kër Serigne Touba loolu xel dal na ci kon soxna Ndeye Ndiaye Manel dama lay jox kàddu gi nga nuyoog waa Mbégte mi TV yëpp nag ànd ak mbégum sëñ Muntaxa bi ànd ak soxna May Bintul Xadim tey nag ñu teewaat bisub ñaareel bi nga xamee ne moom la ñuy dem ziyaar ñuy ñaan nag suñu borom fekke ko ay ati at cantuk fekkewaat gi rek ak ki ngeen di ziyaare. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah
kon may nuyu rek sama mbokki taalibe yëpp ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàgg wér noonu laa koy ñaanale sëñ Amdi Modou Mbend di ko ñaanal sëñ Abibou Mbacké sëriñ Fallou ndax ki tax nga tax moom rek a tax nga tax di ñaan sëñ Abibou yàgg fi lool Mbacké Balla ñu nekk ci wàccaayu siyaare ji ko nag yóbbu àddee sëriñ Fallou Mbacké ci Kazu Rajab bi ñu ànd ko nag mbooloo mu xaw a takku nag ndax li wër njaareem ak njaareem yëpp teew nañu muy la tàmbalee Lambaay Tooki Touba Lamaan Mirina Sarr daaru Tawni Fut daaru Xafoor ñëpp teew nañu ak waa njaareem fas yéene koo siyaare ji nag di sàkku ñaan gi bu baax a baax ci barkeb sëriñ Fallou di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci taxawaayub soxna Maam Jaara Ngaraaf Poleen sëriñ Lamp Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall soxna Awa Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall sëriñ Basirou Diagne Gaynde Touba ca kanam di Baye Fall bi soxna Ndey Salaka soxna Daba Diop soxna Awa Guèye ak tam sëriñ Mbacké Cissé jàmbaar ji di wax ne di safooru Touba ca kanam di wax ne dañuy ñaan yàlla nañ ko téewe déwén ndax sama xol sedd na guy ci nii ñu jógee jëm ci sëriñ Abibou Mbacké sëriñ Fallou may wax ne sëriñ Abibou nag day sëriñ Fallou rek la te biir nañu bari ne sëriñ Fallou rek la kon bu Kazu Rajab jógee ñu jóg jëm ci sëriñ Fallou doy na sant yàlla ku ci yàlla boole santal yàlla bu baax ñuy sant tamit ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi mënuñoo lim ndax bu ñu limee duñu matal waaye sant naa ñëpp Omar Diop programme Omar Diop Diourbel Omar Diop Tooki sëñ Cheikh Sène bàyyiwunu kenn ñi jógee Lambaay gis nañ fi suñu sëriñ bu baax bi Badiane ñu ngi koy siyaar bu baax a baax Baye Modou Badiane moom itamit ci ñi ànd ak ñun la bokk ñun daal wax dëgg yàlla dañuy jaajëfal ñëpp rek ndax mbirum mbooloo la boo limee am ñoo fàtte waaye na leen bir ne rek bàyyiwuma góor bàyyiwuma jigéen ñëpp delloo naa leen njukkal ñaanal leen jàmm ñu teewe ko déwén yu baree ci barke sëriñ Abibou yàlla na yàlla nangu som siyaar bi yàlla na ko sëriñ Abibou nangu yàlla na ko sëriñ Fallou Mbacké nangu. jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye waaye nag liggéeyal Serigne Touba tànki kanam rek waaye amul tànki ginnaaw kon di ñaan rek jóge fii ci Boukhatoul Moubarak dem ca Touba ca dëkk bu sell ba ziyaare ci Serigne Abibou waaj lan jox ko addiyey Kazu Rajab kan nañuy defal sëñ Fallou nag am nag pay ndax moom ku ko lebal ker mu fay la guddi macha allah kon Serigne Fallou la ñuy ziyaare ji ndax sëñ Abibou ku ko ziyaare sëñ Fallou nga ziyaare kon nag ila Touba ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm incha allah. ñoo ngi sant yàlla suñu borom bu baax. sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi amoon mbégte bu baax a baax. nee ñu ngi amoon mbégte bu baax a baax. ci jotaay bi ñu teewee. jotaay bi nga xam ne moom lañ teewee. muy jotaay Serigne Touba. muy jotaayu Serigne Touba. boo nee Serigne Touba nag. nee na boo nee Serigne Touba nag. ne maam Cheikh Ibrahima Fall. ne maam Cheikh Ibrahima Fall. waaye jotaay bi daa am lu mu bëri lu mu fàttaliku. waaye nag jotaay bi daa am lu bëri lu mu fàttaliku. muy diggante Cheikh Ibra. muy diggante maam Cheikh Ibrahima Fall. ak sëñ Fallou. ak Serigne Fallou. keroog ba Cheikh Ibrahima Fall waxee sëñ Fallou. nee na keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall waxee Serigne Fallou. baa dooma fàtte. baa dooma fàtte. xam ngeen ne. nee na xam nañ ne. soorool bi gën a rëy si Touba. soorool bi gën a rëy si Touba. maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee. maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee. te sëñ Fallou. nee na sëñ Fallou. daa am cër ci boromam. daa am cër ci boromam.
moo tax ku yàlla dimbale nga fekk jotaay bii rek. nee na moo tax ku yàlla dimbale nga fekk jotaay bii rek. sàkku si sa aajo si sëñ Fall. sàkku sa aajo si sëñ Fall. te xam ne loo si ñaan. te xam ne loo fi ñaan. sëñ Fall dana la ko nangul. sëñ Fall dana ko nangul. kon nag. nee na kon nag. ñun waa daayira Touba ci kanam. ñun waa daayira Touba ci kanam. nañ gën a yokkaat pëseef yi. nañ gën a yokkaat pëseef yi. gën a yokkaat liggéeyal Serigne Touba. gën a yokkaat liggéeyal Serigne Touba. maa ngi nuyu sëñ Moustapha Diop mi bu baax a baax. nee na mi ngi nuyu sëñ Moustapha Diop mi bu baax a baax. di kenn si Serigne Touba lool. di kenn Serigne Touba. nekk ba Njaareem maa ngi koy nuyu. dëkk ba Njaareem. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. sëñ bi sëñ Lamp dañu lay nuyu bu baax a baax. kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a féete Njaareem. nee na kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy féete Njaareem. ànd ak soxna Ndeye Ndiaye Manel. ànd ak soxna Ndeye Ndiaye Manel. ak soxna Awa Fall. ak soxna Awa Fall. ñu gën a góorgóorluwaat. ñu gën a góorgóorluwaat. si bolog yi rek. ci bolog yi rek. liggéey si Serigne Touba. liggéey Serigne Touba. ndax Serigne Touba moom. ndax Serigne Touba moom. loo ko liggéeyal. loo ko liggéeyal. fii si dund àdduna. fii si dund àdduna. fii la sëñ bi tàmbalee fay. fii la sëñ commencé fay. dalay fay. dalay fay. ba fay say sët. ba fay say sët. kon liggéeyal sëñ Touba rek. liggéey sëñ Touba rek. moo am solo. moo am solo. kon nag Touba sa kanam. kon Touba ca kanam. nañ ko gën a jàppaat. nañ ko gën a jàppaat. gën see yokkaat suñu loxo. gën cee yokkaat suñuy loxo. ndax gis ngeen bi ngeen duggee ci dëkk bu sell bi. ndax nee na gis nañ bi duggee ci dëkk bu sell bi. seen jëf rek moo fi ne. mais suñu jëf rek moo fi nekk. bu ngeen gisee poto lamp yi. bu gisee poto lamp yi. ngeen gis tëli yi. gis tëli yi. kon xam ne seen jëf sëñ Touba nangu na ko. kon jëf yi ni jëf Touba ca kanam 1000 francs yi moom sëñ Touba nangu na ko. te sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moom lañ ko àndal. sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moom lañ ko àndal. saa su ne. saa su ne. dañuy soñ ci Touba ci kanam. dañuy soñ Touba ca kanam. kon nag. ku ci am sa xarit. am sa wóllëre. fexeel mu tàbbi si liggéey bi. ndax Touba ca kanam. day liggéey bi gën a gaaw. si liggéey Serigne Touba. sëñ Touba nag. lu ko waay liggéeyal. mu fay la. la maam Seera Fall waxoon rek. mu ne yoon ni lu si waay bëgg. da nga koy jëf. liggéeyal ko Serigne bi. kon nag. maa ngi leen di jégaluwaat si kàddu yi. ndax ñu day taalibe rek lañ. kon nag di jégalu ñëpp. di ñaan daal képp ku fi indi aajo. yàlla na ko sëñ Fallu saafara. si daraja maam Cheikh Raye Fall. yàlla nañu ko teewaat ni ngeen di déwén. te kenn bañ a manqué nag. te taalibe yi am doole poos. am wér. am lu ñu liggéeyal sëñ Tuubaa. ndax taalibe yi dañoo war a am. ndax lu ñu am. sëñ Touba lañ koy jox. kon ñu ngi ñaanal mboolem ko fi teew. muy góor yàlla yeeg soxna yëpp. yàlla na sëñ Touba faj seen aajo. leeral lépp. adduna. buñ fi génnee daal. na suñ biir leer. sëñ Fallou ñuy dégg. na mu gaaw na si faj aajo. kon lu si waay bëgg. na nga ko di sëñ Fallou fii bala ñu fee génn. loolu laaj doon sant. suñu xol seet na lool. waaw suñu xol seet na lool. maa ngi bëggee ñëpp tubaarkàlla. kon Serigne Abibou moo ngi nuyu ñëpp nee na gan yooyu ñuy teral na rawatina gan bu jógee njaareem gi nga xam ne Serigne Touba am na ko fukki at ak juróom. ku takkoog nit fukki at ak juróom wala barab boo xam ne ku baax takkoon na fa fukki at ak juróom ku fa jógee ku ne fekk si la war nga koo teral. nee na lii ngeen di tudd di ko gis muy niru tiraanga
daanaka lott na ci lam yéeneem jum leen bëggoon a sippil seen kanam ndax làmmiñ mën naa wax lu mu gëmul waaye tànk fu mu dem kon sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant di leen gërëm te cant gi gërëm gi mu di ko jaaree ci turu sëñ Lamp di ko jox loo soxna Ndey mu di leen fàttali lu tuuti nag njaareem googu ngeen jógee kàngam yu baax yi muy saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fa lañ liggéeyee dañu amoon doy na sëkk ñu laal ci ku ñuy wax sëñ Maam Issa Diène àggoon na ci këru njaareem gi fu mu toll addiyaam yi naan ko Essa bul ma fàtte Essa bul ma fàtte te jëf joojee muy jëf jii rek mu liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo tax sëñ Essa moomu mas naa ñëw ci sëñ bi ne ko man de Mbàkke damaa galfan ci xasida yi mu ne ko foo galfanee ci xasida yi mu ne ko damaa jàng ci xasida yi ne aslamtu nafsi bari'un mina naar képp ku sukk jébbalu guddi nañ sa gétt sa sawar waaye ma wëlbati ko ci geneen xasida gis ñu bind fa kullu man ahabbani yaquduhu ila jinaan képp koo xam ne sopp na bu ëllëgee des na ko womat dugal ko aljanna mu ne ko man Mbàkke kon dam mu naa sama bopp ci lislaam ndax sopp naa te jébbalu naa mu ne ko am na lu ca des la ca des mooy lii ngeen def muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ma liggéeyal benn jant sa xeetu ndey jéggal nañ ci juróom-ñaar fukk yu sawar a yeeyoo sa xeetu baay jéggal nañ ci juróom-ñaar fukk yu sawar a yeeyoo xeet baa ngi tool baa ngi yéen a mën a xam fu ngeen cee yem mu yéemu mu ne ko yooyu yëpp nag am na lu leen gën mooy ko taxoog man ba ma noppi ci yow danaa dindi ci yow ñetti gàkk-gàkk yoo xam ne gàkk-gàkk xol la saa boobu ndax mënu ko dindi te yaa fi gënub juddu da koy yokk ci nit yaa fi ëpp xam-xam da koy yokk ci nit yaa fi ëpp alal da koy yokk ci nit loola mooy al hasalu al riyaahu al kibr feebar bi ñuy wax rëy ci xol jëf ju ñuy wax ngistal ci xol ak kiñaan te yooyu yëpp yaa fi gënub juddu da koy yokk ci nit yaa fi ëpp xam-xam da koy yokk ci nit yaa fi ëpp am amit da koy yokk ci nit sëñ bi ne te kenn mënu koo dindi ci nit ku dul man te bu ma ko dindee ci nit dama ciy dëbbu lislaam al iman wal islam wal ihsan boole koog manaafiu xuyuru dunya xuyurul aaxira boole koog nag silaaxul xaali ridwanullahi xadaul xaali yàlla ñu ko yàlla nee na mu wax leen tuuti nag ci Touba Ca Kanam bii ngeen wax fonk na leen teral na leen tatagal na leen teeru na leen ngir barab bu tedd boobu ngeen jóge waaye teral na leen nit ngir woote bi mu wootee woon da koo sette dafa am ay critères yu mu taxoon ci yu mu waxoon ca woote ba woote ba boo ko déggee ba nga koy commencé woote dana képp koo xam ne dafa bokk ak man pas-pas kon bi ngeen koy wuy see xam na ne yéen ak moom yéen a bokk pas-pas te nit ki bu ngeen bokkee pas-pas leen na ngeen kon jaxasoo ngeen nee na kon sant ne leen bu baax ci taxawaay boobu la taxit mu def ko ginnaaw liggéeyal maamam ju kenn yërëm bindee fi rek xam sopp cofeel gi nga xam ne am nañ ko diggante jaam yeeg Sëriñ Tuubaa te almaqu ala man ahabba nit ku ci ne ka nga soppel bu ëllëgee yéen a bokk fu ngeen ne waaye mu gis ne raay bi bañ koy woote ñu bari nekk di sunuy maam fi nekkoon am na sax ñu wuy jiwu xeeri carrière yële ca ndokk ci tabax jumaa ji biñ koy woote ñu bari nekk xattaa xel comme ju mujj ji ñu bari demuñ mu gis na nag lii tey bu ko wootee képp ku ci dugal sa ñàkk watte na lool kon loolu lañu rawoon loola alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ ko mën a dabuwaat yàlla nañ ko mën a dabuwaat bis bii ngeen ñëw nag muy weer bii ngeen ñëw dafa bokk ci ashhurul hurum dafa am weer yoo xam ne ñeenti weer la l'islam dañ leen a sette woon maanaam buñ daan xeex sax bu weer yooyu duggee dañuy teg gànnaay ya fëri ngir wormal weer yi weer yooyu rajab da cee bokk te rajab sax da cee gën a fés ndax dafa isolé wu ñu koy tuddee rajabul fari yéene dañoo taxoo waaye rajab dafa séparé wu ci sunu borom subhanahu wa taala invité woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da ngeen a ñëw ci weeru rajab sëriñ bi ne faw mu fàttali leen leen invité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ci julli juróom mu doon julli yu bari
juróom fukki julli par bis mu di ko wàññilu ba mu des juróomi julli mu ne ko inna laka fi hadal xamsa xamsina juróomi julli yii képp ku ko def na mu waree am nga yoolu ku juróom fukki julli par bis sunu borom moo njëkk a màggal weer wi njëkk a màggal bis boobee nam xewe woon subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir kon weer wi monde entier dañ ko bokk ñun nag ñu am ci loo xam ne kenn amu ko laa yaxfa ala ahadin minna karamata hada al yawm wa azamatuhu kenn ci ñun réeréewul tedd nga weer wi ak màgg gu weer wi mag ak ngëneel li nga xam ne sunu borom defal na ko waa kër Cheikhul Khadim dëgg la muy feeñu Cheikh Mouhamadinil Fadal nga xam ne sëñ boo demee ci mbind sëriñ bi dana Kazu Rajabin akramani Kazu Rajab teral na ma keroog bi ko sunu borom joxee Cheikh Mouhamadinil Fadal la ko teralee jëmmi weer wi muy Kazu Rajab kon bu ngeen wëlbatikoo ci biir woote boobu mu woote woon ci ñi mu bokkaloon pas-pas ngeen wuy si ko kon seen pas-pas benn la yéen a bokk bëgg yéen a bokk bañ te li ngeen bëgg lépp mooy Serigne Touba ndax Cheikhul Khadim kat fa mu dajeeg Aboubacarin Siddiq ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ak bëgg boo demee ci téere siira yi foo ko tuddee dañ naan wa sadiquhu Aboubacarin Siddiq loolu Omar jàmbaar la lool amu ko Ousmane jàmbaar la lool amu ko Aliyun jàmbaar la lool amu ko waaye biñ leen laajee lu ngeen bëggee sëriñ bi lu ngeen bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci ne man nubuwa gi daa ko bëggee kon dafa mel ni bu nubuwa gi dañoon bëggatuñ ko waaye fa Aboubacarin dajeeg Serigne Touba mooy hubbu zaati yi ñëw jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola nag xar-xanamu soxna Ndey bii ma gis ak yéen ñi ngeen àndal xam naa ne da ngeen a bëgg a hubbu zaati Cheikhil Habibillah te nag bëggeel googu nag moom la Serigne Touba bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko dan ba tax ku mu raw mu raw moo tax alimul musubi ba waxoon na ne isastabaqa li ibadi kaana amaamahu wa fi madahi xayril xalq xayril awaal lu ko waral yaqumu layaali raakian baada sawmihi yusalli imaman bil malaati masajid Serigne Fallou moomu ñuy wax Touba ca kanam ji turwee yees waaye waa kër Cheikhul Khadim ñoo jëkkee woon Touba ca kanam Serigne Malick Dieng ca Njaaréem 1963 bi Serigne Fallou liggéeyu jumaa ji ba woote ko 45 bi nga xamee ne magam ja Cheikh Mouhamadinil Moustapha al Karim dem na Rafiul Aala wéttalikoo ji boromam biñ ko dencee ba fa xas seeni loxo bañ dikk dafa wëlbati ko moom Cheikh Mouhamadinil Fadal mbooloo mi toog mu ne leen maa koy àggale te maa koy jiite Cheikh Malick Dieng te Njaaréem da ngeen jógee karmat loola ciw këyit téye 63 Sëñ Fallou woote jumaa ji bi mu ko jullee ba egsi mu taalif ko muy xasida bu tooy xepp mu ne ko at ma mu tàmbalee liggéeyu jumaa ja la dal ne maa koy àggaleel saa waajo ñaar di ko gëm ñaar di ko wéddi gëm naa bisu keroog ba mu wootee julli ga laa xam ne la mu doon wax am na mën naa ko Mbàkke yaa doon lu Bàmba bu wér tuus nga sëriñ bi ba taxaw ca bël ba nga ne joxe rek nga attan yen ba xaw su nga yaay xalifatul xadiimi daane nga saytaane te mooy rek yi yaa sekk ker Mbàkke ba ma nee sulaabañ say jikko neex na ma ba ma nee sulaabañ lii la nataali ko kon nag sëriñ bi nee na sant moom manta weesu sant waaye sant na gërëm na sëñ Lamp lii daal mooy kàddu yi nga xam ne Serigne Habib ci boppam moom la ma digtaloon ngir ma teg ko ci sa loxo nga teg ko ci loxol soxna si mu teg ko ci loxol mbooloo mi tey ñaan jataay bi képp ku fi teew yàlla bul manqué yàlla bu diwénee yàlla fi yàgg tëgër soxna Ndeye nee na moom soxna Ndeye Ndiaye bi nga xam ne moom itam wax dëgg yàlla gis nga ko xéewal yi nga xam ne noonu la ko defe woon daaw defaat ko ren na nga ko defaat déwén nag ndax ñu fekkee déwén lu am solo la waaw nee na moom mii jël na mboole mépp teg ko ci loxol Baye Lamp mii maam Lamp Fall mii waaw lépp loo xam ne lii rek xew na ci mboolem bés ni ki tey rek moo nee na moom mënut a sant waaye nag cant gi li nga ko defal doy na ko sëkk
ba jël na mbooloo mi nga xam ne ñoo ko dar tey muy mbooloo mi nga xam ne mbooloom Kazu Rajab lañ ko tuddee ah xëy na moom ba nga ca biir Touba ca kanam di ci coordinatrice di ca liggéey bu mag waaye mbooloo mu tey mbooloom sëñ Fallou la waaye mooy mbooloom sëñ Abibou miy toog tey jël na mbooloo mépp teg ko ci loxol sëñ Lamp bi nga xam ne mooy taalibe sëñ Fallou teg ko ci loxo yow sëñ Abibou kon nag mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér Mbàkke loo bëgg a liggéeyal Touba ca kanam yàlla na suñu borom àggale ko nga def ci lu kowe sa ñor comme ni nga waxee woon ni da nga ko def da nga Touba gii nga bëggoon bëgg mu nekk aw tali urus ak woor ak i or yàlla na suñu borom àggaleel la ko ba ni nga ko bëggee nga def ko jumaa ji sa jumaa yi maam ji nga def ko soorari or ci darajey borom Touba liggéey boo xam ne rek leer na ne bëgg sëñ Touba bëgg na ko ni mu ko bëggee damay seeral la xolam yàlla na tàmbale ci darajey borom Touba barkeb Cheikh Fall mbooloo mi nag bés ni ki tey mbooloom Kazu Rajab la mbooloo moo xam ne dañoo génn ci Touba ca kanam dikk di la siyaar ci Kazu Rajab gi te ñaan yàlla mu jëm ca kaw ca kanam loolu rek lañu am lu ñu la doon ñaan Asnal Khadim kon nag sëñ bi nee na tudd na mbooloo mi Asnal Khadim waaw kon nag ngeen déggee ko noonu waaw mbooloo mi Asnal Khadim la ko tuddee waaw am faram fànce ko ci olof kon mbooloo moomu bokk yi mbooloo moomu bokk yi mooy mbooloo mi nga xam ne bu fekkee xidma maanaam liggéeyal Serigne Touba am na fa fu mu yem moo ci gën a ko rek waaw Asnal Khadim waaw Khadim dañ koo jëlee ci xidma waaw kon mooy mbooloo moo xam ne bu fekkente ne liggéeyal Serigne Touba maanaam tey bu fekkonte ne am na fu ñu koy tax ci ñi gën a kowe ci leneen ci ñuy liggéeyal Serigne kon loolu yàlla ko yàlla def amiin yàlla ñu fi teew ay jataay yu bare amiin yoo xam ne kenn ku ci ne da nga yëg ci sa bopp ak yokkute amiin am na ñu fi doon tawat léegi seeni mbir ñoom it sëriñ bi am na ñu ma seen moom xam naa ne waxuñu waaye nag seen bopp waaw waaye daal sëriñ bi mi ngi wax ne lépp loo xam ne nit yi indi woon na ko fi ci yéene yal na ko yàlla bu dee jàngoro yi yal na ko yàlla saafara baax na jërëjëf amiin Mbacke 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 amiin amiin yaa rabbal aalamiin